شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. أعوذ بالله. بسم الله. إن ولي الله. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله. mbokk yi ñoo ngi ci njeextalu weer wi di weeru koor mu nekk di tàggoo doon nag weer wu fees dell ki njariñ weer wu fees dell ki may weer woo xam ne sunu borom danoo digal nu war ko lépp bés bu set nag ñu ciy bañ a lekk bañ a naan diggante fajar ba timis di ci sàmm sunuy bët ci xool lu xaraam di ci sàmm sunu làmmiñ ci wax lu ñaaw di ci sàmm sunuy cër ci def ci ay ñaawteef di ci sàmm sunu bopp ci tooñ sunu morom kon weeru koor wi weer la wu ñuy tàggate sunu bakkan ak sunu bànneex ngir mën a muñ lépp loo xam ne dinañ ñu ci wommat jëme moom bakkan ak bànneex weer la wu ñuy tàggate sunuy cër ci jaamu yàlla te bokk yi jaamu yàlla dañu ko sant sunu giiru dund ci bis yépp nag ci weer yépp mooy yàlla tamit yàlla dañu ko wattandikuloo ci waxtu wu ne kon lépp lu baax luñ daan def rekk ci weer wi danoo war a wéy di ko def buñ ko yokkut tamit waruñu ko wàññi lépp lu bon luñ daan moytu ci weer wi dañu ko war a gën a wattandiku ci jamono bu ne tàggat nañu ci sunu bopp weeru lëm kon waruñu ji ami jafe-jafe mbokk yi bu weer wi jeex rekk ñu mel ne ku tinkiku boyal sunu bakkan nekk ci lu ñu neex jàpp na ci weeru koor wi rekk lanu yàlla tënk ci def lu baax ak moytu lu bon yooyu yépp ci jamono yépp lañu ko subhaanahu wa taala digal kon nanu wéyal di woor bis yi baax a woor rawatina nag juróom benni fan ci weeru koor wi maanaam bu ñu woree weer bi ci topp muy weeru korite bi ñu woor ci juróom benni fan moo xam nga kori rekk bisu korite bi bis ba ca topp rekk nga tàmbali ko walla nga seet juróom benn fan yu la ci jàppandi ci weer wi rekk nga toftal ko ca walla ñetti fan ci weer wu ne muy fukkeelu fan ba ak ñett fukkeelu fan ba ak ñeent fukkeelu fan ba ak juróom ci weer wu ne rekk weer wu mën a doon nga di ko faral di def ñu di leen woowee ayyaamul biid muy ñetti fan yooyu ñu ne ku leen woor moo xam juróom benni fan yi ngay gunge koor gi walla ayyaamul biid yi mu ne ku ko woor mel nga ne ku woor diirub jamono nan wéyal tamit di naafila lu mu néew néew niñ ko daan defee ci koor gi di jàng alquraanu karim lu ñu ci jàppate mbokk yi lépp lu baax lu ñu daan def ci koor gi rekk nanu jàpp ne dañ ci doon tàggatu ngir man ko wéyal ci jamono bu ne mbokk yi gannaaw loolu ñoo ngi leen di fàttali zakatul fitr ñu di ko wax muurum koor nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko faratal ci bépp jullit kon lu war la muurum koor nag day laabal ki doon woor weeru koor wi maanaam bépp rëcc boo xam ne defoon na ko ci da ko cay setal mel ne kooram nga bu ca dara manqué woon ngir ay rëcc yum def muurum koor da koy mottali ba mu mat sëkk
mel na koor ga manqué wul dara lépp baax nañ ko war a defe muurum koor war na bépp jullit boo xam ne am na lu mu dépassoo ci bisu korite bi ba desal dara képp koo xam ne bu génnee dépassam ci korite gi dana desal dara rek kooku muurum koor war na ko wax nañu sax ne bu amut lu mu génnee muurum koor te leer na ko ne bu ko leboon dina ko mën a fay na ko leb joxe ko boroom kër bi war na ko mu génneel ko ay doomam yu baaleexagut maanaam ay doomam yu góor yoo xam ne majeur guñ war na ko tamit mu génneel ko ay doomam yu jigéen yoo xam ne amaguñ boroom kër moo xam ñu majeur moo xam majeuruñ mën na ko joxeel tamit doomam yu góor yu baaleex yoo xam ne majeur nañ waaye dañoo amut lu ñu génnee maanaam ay faqiir lañ war na boroom kër bi tamit mu génneel ko ay soxnaam doom ju am war na ko mu génneel ko ay waajuram bu fekkee ay faqiir lañ war na la tamit nga génneel ko képp koo xam ne ab dundam yow la war muurum koor nag ñoo ngi koy génne ca la ëpp ca la ñuy dunde ca gox ba bu dee fu mel ne Sénégal nag mën nañu koo génne ci ceeb ndax moo ëpp ci sunu dund na muy toll nag mooy ñeenti mudd maanaam ñeenti barki loxo ci boroom loxo yu rëyut ba ëpp tuutut tamit ba ëpp maanaam loxo yi nit ku diggu doomu buñ koy nattalee ci poids am na ñu ne mi ngi tolloog 2 kilo ak liibar am na ñu ne 2 kilo ak genn wàllu liibar am na ñu ne nag ñeenti mudd moom mënuta ëpp 2 kilo loolu day wone kon ne loo ci génne ci yooyu rekk baax na waaye 2 kilo ak liibar moom bu ëpput du yées mun ko nag ñi ngi koy jox koo xam ne aajo woon na ko ngir dimbandikoo ko ci bisu korite gi kon boo ko génnee rek ku mel noonu nga ko war a jox génne gi tamit mi ngi war ci diggante bu ñu jullee fajar ak julli korite gi wax nañu ne mi ngi war bu weer wi feeñee rek ba ñuy julli ji wax nañu tamit ne génne gi dagan na bu korite gi desee 2 fan ba 3 muurum koor ku ko fàttee génne nag ba jant bi so taxul mu wàcc la bul jàpp ne wàcc na la na nga xam tamit ne def nga bàkkaar mbokk yi noo ngi ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu nangul nu sunu koor nangul nu mboolem jaamu yàlla yi ñu ci def noo ngi koy ñaan moom subhanahu wa taala mu teg mi ci siraatal mustaqim te saxal mi ci noo ngi koy ñaan mu defal ñu ñuy gën di sopp sayidna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci darajaam moom sayidna muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbokk mi yow mi doon déglu waxtaan wi noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngeen gi mi def sallallahu alayhi wa sallam doonte da nga naan sallallahu ala muhammadin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون